Assalamualaikum warahmatullah. Nu dik ci ndenkaane serigne bi ci téereb Silkoul diawahir. Batay serigne baangi misal ñak solok aduna. Mune Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa netali neena da am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaw Abu Hurayra ndax bëgg nga ma wan la aduna. Mu ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxoom ànd ak moom ba ci santaare muy sën. Mu fekk fa ay boppi doomu aadama yun sànni ak ay desiiti yaxi nit yu fonox. Mu tasaaroo te riixoog sobes doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Abu Hurayra boppi doomu aadama yi nga gis daa meloon ne seen bopp yi ngeen yor feesoon dell ak xir akuk farlu ci dajale alal. ñoom ñi dañoo yaakaaroon dundu gu gudd ni ngeen ko yaakaare yéen ñi. ñoom ñi dañ doon farlu ci dajale alal ak dundal aduna kem ni ngeen farloo ci dajale alal ak dundal aduna. tay nak seen yax funux na seen yaram réexoo na ak sobe kem ni nga ko gisee. yére yu dagg yi nga gis sagar yu dagg yi nga gis moo nekkoon yére yan daa sol di ca waaje saa bu woote amee mbaa xew am yére yooyu lañ daan waaje. tey nag yére yi daggatoo na ba ngelaw lee koy upp di ko sànni muy jaxasoog sobe si. lii it nga gis moo nekkoon seen daamar yenu daa war di wër goxi suufi. sobe yi nga gis moo nekkoon ñam yu neex yenu daa jëfandikoo daan ko fexe am fuñ tollu ñenn ñi di ci jiiroog ñi ci des. tay nak ñam wi soppi ko na sobe di ay xayta yu xeeñ lool ba kenn mënu koo jege ngir ni mu xeeñe. yii nag mooy mbiri aduna kem ni nga ko gisee kem ni nga jàkkaarloog moom. loolu mooy sunu ndénkaanal tey. Assalaamu alaykum wa rahmatullah.